waaleykum salaam wa rahmatulah sëñ Babacar xadis bi laa asla wax dëgg yàlla donte loolu nag ñun lu ñuy faral di moytu la jekkee dàq xadis ne amul asla waaye daal xasaba maa yiril ulama bu ñu sukkandikoo ci nattuwaay yi ulama xadis natti xadis moom xadis bi wérut ñaare xadis bu ëpp boo seen muy digle julli naan boo jàngee saar sàngam baamu ko sàngam rek xëy na duñ ko dàq ñun waaye nag ak jiiñam yonent bi ci la jóge moom mat naa moytu lool sax wala yaqulu muslimun xaada nabi bi laa riwaayati ndi xaw fil kadibi donte wax boobu anduñ ci 100% ci ni mu ko waxee waaye pour ñu xam ne rek yéen tax dafa waxoon ne man kataba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan naar képp koo xam ne sosal na ma waxal bu lu boo ko te tay ko na waajalal boppam barab ca sawara kon loolu moo tax yu mel noonu ba tax moytu dëgg la fadaayilul ahmaam wala ab tegtal bu baax man nga ne mën nga waa gis mu dal sam xel te nam dikkee doon anam goo xam ne lislaam gërëm ndax lislaam soxla na kuy tatawoo kuy jaamoo yàlla ci ay julli kon nga seen julli gun soññee goo xam ne nañ ko waxee nañ koy defee dëppoo na ak julli gi lislaam julli lu ni koy defee waxtu woon la ca wax yi dëppoo na waxtu woon lislaam may nga julli ca jiitaa nga def ko te ñaan yàlla nangul la rek waaye am maa di ko gaaral nit ñi ak di ko kii moom yooyu am na ci waxee mat naa moytu daal rawatina di ko jiiñ di wax ne ci joti saa sallam la jógee loolu moom ëpp naa nu mu tëddee ndax xadis boobu ulama yi dañ ciy sukkandiku baragal lu ci lu bare bari ak xadis bi wax ne man xaddasa anni bi xadisin yura annahu kadibun fa huwa ahadul kadibin ku nettali xadis bu njëriñ boo xam ne lañ ca jàpp mooy aw nar la ba noppi moom wéy di ko nettali boobaa kenn la ci ñi may naral man yonent bi alayhi salaatu salaam loolu tax xadis bu ne mawdu la mooy xadisun daxiifun shadiid laa asla la gën a ëppoo sàmm ak war a mooy nga moytu ko am maa nag jëmmi jëfe gi nag moom loolu leneen la comme tey nit ku toogoon nii gis ñu diggee ci yu mel nii moom néewul ci yonent bi la jógee alayhi salaam waaye daal gis na ne guddi waxtu dagan na naafila la naafila it jàng ci faatiha dagan na jàng ci lixlaas kese dagan na ndax jëm na julli farata sax koo xam ne ab saxaaba yi la ci saxaaba yi kuñ mas a yonent bi kat moom saa yuy julli lixlaas képp lay jàng bañ ba ko yonent laaj mu ne ko dama ko bëgg képp moo tax ma di ko def yonent bi saxal ko ca loola kon topp wenn saar di ko jullee loolu dara niwu ci insha allahu taala waaye li bon rek mooy yu mel nii nga di ko jiiñ ci yonent bi ne ci la jógee te amoo ci riwaay bu wér loolu moom mooy li ma tax moytu moom yonent bi lépp lu ñaan ci la jógee rek daaw doon nañ saytu xool ko ba gis ne lu wér la ndax waxoon na ne naral kenn ci yéen bokkul ak naral ma naral yonent saa sallam dafa diis lool ndax yokku ci diine ba wàññi ci diine te jaar bu ci nekk mën naa moytu xadis bii wax dëgg yàlla lay si dafa aslun amul aslun wala taala aham bi sawaab